di ñaanal Maulana Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat yal na fi yàgg te wër yal na lépp loo xamante ne bëgg na ko ci yoonu yàlla gi yal na ko ko yàlla defal Mbacké ñu ngi koy sant bu baax xam nañ lu mu def ci ñun ndax ñun ñu meloon avant ak ñu mel léegi ñu ngi koy sant bu baax yàlla képp moo am fayam te bàyyi nañ ko yàlla te yàlla lépp lu mu def fii rek yal na ko ko yàlla defal aar ko suturaal ko ak i rakam ak i njabootam yépp di ñaanal sultaan Harifina billah yal na mu yàgg fii lool te wër ndax daa nekk nit koo xamante ne dafa yaatu torop bu ñëwee day waxtaan ak yow kaf diree bu jàng jotee mu jàngal ñu te lépp lu ñuy jàngal rek day dugg ci ñun bopp mi ku ñu ngi koy sant bu baax wàccee na boppam te xam na nu muy waxee ak ñun kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wër di ñaanal suñu ustaas yi tamit ñooñu moom dañoo exceptionnel ndax ñoom dañuy jàngal def ñu comme ay rak ñun tamit ñu def leen comme ay mag boole ñu ci seen biir kon ustaas ñu ngi koy sant bu baax liggéey bi mot na torop mu ngi def liggéeyam te tamit xamuñ ko ci ay caaxaan chaque jour dañuy jàngal nekk leen ci jub te xam ni ngeen di waxee ak seen yaay yi di ñaanal tamit suñu papa yi ak suñu parents yi ak suñu mag yi yëpp ak waa dëkk bi yëpp ndax ñoom jàppale nañ ci daara bi ndax nee nañ xale bu amee ay mag ci ginnaawam rek du ragal ñun nekkee ak ñun kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ngi ñuy soutenir bu baax a baax te ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp a ci jàpp di ñaanal Maulana rek mu yàgg fi lool te wër di leen ñaanal yéen tamit tànk bi ngeen doxee ba ñëw fii yàlla boo leen dem ngeen ànd ak moom di ànd ak ñoom ak yiw yu barkeel yal na leen yàlla defal tawfeex bés bi ñu jàkkaarloo nag mu nekk bési cant bi ñu ngi woo waa Sénégal ñëpp ak waa diaspora ñëpp waa adduna bi yëpp fu waay nekk ñu ngi lay ñaan bés bi nga ñëw nga bokk ko ak ñun ñu ngi woo ñëpp di woo mbokku taalibe yi di woo mbokku soxna yi di woo ñëpp di ñaanal ñëpp aussi yal na yàlla def tawfeex yal na ñu yàlla suturaal yal na ñu yàlla aar maa leen di jaajëfal bu baax. waa Tawfekhoul Khadim nag ñoo ngi jégalu di sant boo xam ne amul fu mu yem ci xale yi ak ustaas yi yëpp ak Maulana Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ndax lépp moom la ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant boo xam ne amul fu mu yem di ko ñaanal tawféex mu ànd ak wér ak wérle ak njabootam yëpp di curu yàlla ak yonent bi di sant ustaas yi ñoo ngi leen di jégalu bu baax parce que yor xale daa metti ñu ngi leen di sant bu baax ci njàngale bi ak xam-xam bi alxuraan kenn mënu ko fay nit yàlla rek a leen a mun a fay yal na leen yàlla fay ngeen toog fi ci dëkk bi bay raam parce que seen dëkkandoo lañu suñu doom lañu di jaxasoog ñun lu nekk xam sa diine ku xamatul fii sa diine ci yow la xamal nañu diine bi yépp ku bugg a xam diine ñëw ci ñoom ñu xamal la ba mu doy ñu sant ci yàlla bu baax a baax ndax lii yëpp alxuraanul karim bi moo ko waral ñu gën koo dégmal nag alxuraan kenn mënu ko fay nit lu muy def ci nit yàlla rek a ko xam man fu ma dégg baatu laa ilaha illallah rek sama xol day fees dootuma xam sax fu ma nekk sant ci yàlla nag gën sant yàlla bu baax a baax waa Tawfekhoul Khadim ñoo ngi woo ñëpp ci bés bi ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm ci barke Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat